waaw lëg li ma la ci njëkk a may mooy mbaa xam nga ne neefere boo ko jëlee dëbb ko. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadi bisimilah seet. di am mbégte di la dalal saa su nekk di wax ñii di ñu seetaan rek pour ñu jot vidéo saa su nekk bu ñu fàtte bës cloche de notification bi di leen wax tamit ñoo ngi rafetlu bu baax a baax seeni commentaire adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 sëñ bi ñu bëggoon waxtaanee rek njëriñu lëg. waaw lëg nag dafa doon mala moo xam ni muy ñombar am na ñoo xam ne ñombar la ñuy wax am ñoo xam ne lëg lañ xam. am ñoo xam lapin. lapin moom xam naa ne tubaab a koy wax. waaw lëg li ma la ci njëkk a may mooy mbaa xam nga ne neefere boo ko jëlee dëbb ko wëggee ko sa fas wala saw xar du dee saw loxo. jur goo ko wëggee day ko du dee saw loxo balaa moo dee kay nga jaay ko wala nga sàkkal ko per. du fa dee. te gis nga neefere yooyu tey jii xam nga da gaa yi léeg-léeg nga gis ndeysaan ku ne Alxuraan kenn du ko booleeg neefere te xamul ni mala yi seeni mbir yu bari du sobe. waaw da ngay gis tey pël dëgg feebar daanu ko yomb. ndax day bàyyi ba fajar jot mu ñëw fekk nag yi tëdd mu yëkkati leen nag bu tuuree ndox mu jël ndox moomu naan ko mu jël tuur ndox mi naan ko te xamul ni garab la naan. ndax nag ni muy koy mën a filtrer day am ay anticorps li tubaab naan anticorps. yoo xam ne day jaar mbaa xam nga ni dagaru jaan la tubaab bi di pikiir fas génnee ci ay anticorps yu mën koo pikiir doomi aadama mu mën a am anticorps yoo xam ne dana ko mën a aar ci xoolal tubaab fi mu amee xel noonu. moo tax pël noonu la daan def léegi nag da ngay gis koo xam danga naan ko jëla neefere la dëbb ko. mbaa xam nga ni bii balaa maa jaxase mbiri sax lii ñëwoon ci bopp mooy bari jëriñ leen bëri waaw léegi mbaa xam nga ni tey neefere lëg tey boo bindee faatee falaxeek naasi nga boole ko neefere lëg di wa sangoo nga da ngay mucc say noonu yàlla boo ko sangoo fi nga sangoo nga tibb suuf si sotti ko sala ba yoon say noonu fu ñu mën a jaar dem defi lay liggéey da ngay mucc foo mën a jaar mucc mooy tey dem nañ fee liggéey la suba nga dajeeg nit mu jox la dara ne la lii de sangoo ko nangam nga sangut liggéey ba toj wala liggéey ba balaa moo agsi sax ñoom dara moo leen fànkoo la ki te tey boo ko jàngalee ni ñu ne non Alxuraan doo ko booleeg nangam ak nangam da ngeen di fond ñàkk xam moo waral lu bari. te Sénégal dafa bëri ñoo xam ne dañuy wax te waruñu noo wax. dafa bari léegi ci dëkk yi moom laa doon wax benn jour ma ne ko am na ci politiciens yi benn politicien dañ maa gëmloo woon ni waxaa bés la. ma bañoon ko waaye bés bi ma xamee ni liñ doon wax yëpp ay lay la ak sos la ak nar. dara amu ci laa xamee gars yi daal seen ñi war a wax dëgg-dëgg dafa am ñoo xam ne dañu manipulateur. nga gis ku dugg ne leen commentaire dara wax te man benn jikko laa yor man samay commentaire du ma ko tëj ku mu neex nga joxe sa avis. te bu ma ko waree lii dama koy lii sama yoon nekk ci. waaw damay gis nit saaga wala mu wax dara man du ma déranger. waaw surtout TikTok ngay dugal dara wax sa xam-xam te jàngoo ko mu wér nga jëfandiku nit du ko jëfandikoo taxaw. waaye doomi aadama dafa war a fexe xolam toj. waaw gis nga nit ki gën a yées si nit ñi mooy ki nga xam ne boo ko critiquer rek mu bàyyi. critique nag neexul ci kenn. waaw waaye xam nga li tax mu nit tey jii dama lay jox benn système seddaay boo ciy sangu fajar. yées na seddaay bi jot ba jeex nga ci am ay soj wala feebar yu doy waar. feebar yu bari danga ciy mucc. mooy dangaa fexe entraîner sa yaram si sedd bu metti dégg nga mën nga mucc am nga 100% wu mucc ci feebaru soj. ci seddaay boobu wala 99% mucc ci feebaru soj. mooy commentaire tey jii nit mën na la wax lu ñaaw dangay xool benn nit dalay wax lu ñaaw fukki nit wax la lu baax. kon àdduna lu bëree bëri nit ki moo koy jéem di ko accepter di ko nangu. te di ci gën a góorgóorlu. ndax tey jii booy dox ci yoon
doo ci dégg lu ñaaw doo ci dégg ku la découragé lo moytul xamal ni yoon boobu demut waaye tant que yaa ngi koy dégg wala yaa ngi gis ku lay découragé lo fa nga war a ëpp courage ndax la nit ka di wax ci suuf terewut sa wërsëg mu ñëw la nit ka di def ci suuf terewut yàlla lam lay may mag la koy may ndax asaar la ngay gis maye xam-xam ba jàpp ni ba nit ki ne xanaa kii li mu yor du jeex ngay xëy xam-xam di dolli ma ngi mel ni tey oto bi kii nga jëloon ab barigo teg ko ci sareet ba di daw barigo bi di yëngatu loolu di këpp mooy la ngay may dégg nga waaye nag dex nga fa la barigo bi nekk la ñuy root di yóbbu sax kenn waxatu ci waaye dex ga nga bàyyi mooy asaar da ngay xëy may suba man am na ñoo xam ne kilifa yoo xam ne ci asaar ci nii lañ ma gisee rek ñu xamante ci jàppante ci am na ci ñenn ñoo xam damay yor benn secret war leen ko ci boppam ñoom ñu jël secret bu indil ma ci leneen loo xam ne man dama naan lii moom lu mu ndax dañ ci yor loo xam ni gis nga asaar moo doon loo xam ne weccante la waaw dama ko doon wax kilifa ma ne ko asaar ku dul weccoo am mënoo ko am te ku sa xol setul ba nga mën gis nga joxe xam-xam tàlli xol la joxe xam-xam tàlli xol la waaw ndax moo gën a neex alal waaw léeg-léeg miin ñëw fi kilifa ñëw yor ab tur wala nangam ñëw indi tur bi ne daf ma koy bëgg a wecc ma xool tur bi xam ne li mu yor matul ma génneel ko tur mu mat même bu nekkee jariñu la dara sax da nga koo yëkkati dimbali ko rek si asaar da nga gis tey jii dana yëkkati beneen téere donte téere boobu yëkkatiwu la lool la réew ci yow daal waaye fekk yoroo ko woon ci say biir téere waaw moo tax daal àdduna li yées mooy tëj sa bopp waaw tëj sa bopp mooy nga fexe yow nga jàpp àdduna bi biir néeg bii la yem waaw li nga xam yow kase yaa xam mukk man duma nanguloo man boo ma bëggee sax di gëmloo yooyu man déggoo li ma la sabotage nag moom bu nekk gis naa mais mais lépp sant yàlla xam nga lu tax ab dof kenn du ko saboté ab dof tey jii dof bi boo ko fromboon tey jii si mbedd kenn du ne ko dof ñu ma ko ñeewee ak yéreem bu rafet bi ak dàllam yu rafet yi këram gu rafet gi doo ko dégg mukk dëgg la otoom bu rafet bi doo ko dégg mukk kon ku doon dara ay dara dal la waaw kon yàlla na yàlla barkeel te yokku te di wax gone gi ma doon woo tey suba di ma wax wàllum internet bi mu nekk na ci góorgóorlu rek waaw mu ngi may dégg na ci góorgóorlu ndax tey nit ki buñ ko tut saboote du dem waaw kon gone yi nga xam ne dañuy def seeni vidéo di way seenu boy nga xale yi dañuy foo def seen vidéo way seen way dugal ko ci kii bi TikTok bi jaru nga leen nii wax yéen nii daal waaw nit moom mënoo jubal ñëpp boo jàppee ni jub nga kay bul seetaan yooyu rek noppal ñëpp dégg nga waaye jàpp doomu jàmm di ko saaga amul benn njëriñ nit ñi man ba daanele daanaka nit ñi li ñu dégg si saaga yéen doo leen ko dégg waaye lépp rek dañoo jàpp ni àdduna waaw ñii dañuy ànd ak yow ñii duñu ànd ak yow am ñoo xam ne bëgg nañ la lool sopp nañ la am ñoo xam ne boo yëkkati woon 1000 milliards ak di leen neexal du tax ñu sopp leen man nit yëkkati naa fayal ko location keroog bañ may jëw moo ko jiite wallaay moo ko jiite wax ma wax yu sant yu ñaaw waaw ba ma déggee damaa sant yàlla bu baax xam nga lu tax ma sant yàlla bu baax ndax man damaa xam ni li may waxal yëpp moom dafa maa sopp xamul ni muy manifesté woo sopp bi mu koy transformé en ndax léeg-léeg day am nit ki dafa lay eenal fekk moom sopp gi mu la sopp la xamul lan la waaw man loolu laa koy jàppee waaw nit moom na nga positif waaw kon yàlla na yàlla barkeel tawfeex a xéewal surtout nag mucc gu ànd ak mos si baati salaatu faatiha waaw kon njëriñu lëg bi daal loolu lañ ci mën a kii waaw der bi noonu la bëree njëriñ der bi noonu la bëree njëriñ gis nga deru lëg tey dafa jeex deru lëg noonu tey jii boo fexee ñu bindal la waaw derul lëg buñ la bindalee kasaxun yax la son fakkali mun sikaanun makkanun jamono kalaw nga daal jël juróom-ñaari pusa seen cat nga boole ko derul lëg aw ko takk kaaraange la mucc nga ci wàllum cat ak làmmiñ te képp ku lay cat wala ñu lay xaar fenn nit ko bu ñëwee du la gis inshallah waaw comme nit diw rek laa doon xaar tey bu ñëwee si xew mi ma toroxal ko wala diw laa doon xaar bërëb bi bu ñëwee ma toroxal ko du la gis waaw voilà yal na yàlla baat tawfiq ak xew amiin ñuy rafetlu émission bu baax a baax di wax ñi dañu seet adresse moom moo nekk fële ca Golf Sud bi Cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud yàpp bi baax na si koo xam ne bëgg na di am ay vitamine wala di bañ a gaaw vitamine C ak fer ak yooyu ku bañ a gaaw màgget kay day lekk la yàpp lëg amul lu ko ci mën jërëjëf dégg nga voilà téléphone lëg it day may jigéen ju taw a am doom yuur bu ko waaw yuuru lëg bu koy lekk buy toggee lëg jël bopp bi rek xar
lekk yuur gi. jigéen ju taw am doom kay moo ci gaaw. macha allah. waaw dafa bëri njariñ xam naa après dinañ ci ñëwaat. ci yaxi ak xol bi liñ koy jëfandikoo. voilà jërëjëf waaw aw lëg bu ñuul kuk am na xol bi luñ ciy jëfandikoo. waaw loolu beneen yoon incha allah beneen biir la yàlla bàcce. waaw adresse moom moo nekk fële ca Golf Cité Alisson bi nekk fële ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.